si Jimbori. waaw xam nga man Mbaye Sy Ndiaye wax dëgg yàlla dégg naa ko quoi. parce que su ma ko woowee mu wuyu ma. su ma ko laajee mu wax ma. parce que keroog ba affaire yi amee dama ko woo Njole. ñoom ñaar ñëpp tamit nangul ma ko ndig li ma doon si kër gi quoi. bu dëgg. Mbaye Sy ku am xel soo ko xoolee xam ni du koy bàyyi. fi mu taxawee moo tax. Mbaye Sy du Waly Seck amul lu mu ëppalee Mbaye Sy si Ramadaan dara ëppalewu ko dara ba pare booy seet mère Khady Seck jaaga daf ko gërëm fépp te moo jur Mbaye Sy papay Mbaye Sy xoola goro pour goro yow sa jëkkëru rak néew na ngeen nekk xarit ci Sénégal léegi papay Mbaye Sy ni mu jàppee woon mère Khady bu neexul woon Thione Seck est-ce que Thione dina ko fenkal way ba pare topp di répété way bi ba Thione génn àdduna ñuy wayaat way bi mooy Mass Ndiaye Massamba Ndiaye ngi papay Mbaye Sy policier la woon kooku mooy papay Mbaye Sy Thione Seck way na ko fu nekk déggul ko mu naan ko sama goro bi nangam lu nekk mu tàgg ko kon Thione Seck ak papay Mbaye Sy dañoo defoon nii mère Khady Seck ak jaaga dafa taxaw mère Khady Seck ne leen lépp lu ñuy def ci kër gi jaaga da koy woone ko say kii a ngi nii say doom a ngi nii ba ci dëju moomi jaaga dafa woo mère Khady Seck ne ko sa doom a ngi nii nangam du dëgg kooku nekk ba pare Waly Seck xam na bu baax Waly du ngaaka du dof c'est que dafa am wax yoo xam ne soo continuer di ko wax dafay mel ni Waly benn dof la wala benn nit la ko xam ne du xalaat ba pare ma wax la dara Bamba tey dinaa la wax loo xam ne ñu bari duñ la ko wax est-ce que xam nga Waly Seck nekk na xam nga lu tax parce que Waly Seck bu musaan dem tëggi bu ñibbisee lupp bi mu doon féexloo xam nga lupp ndey lu mu lax-lax si la doom di toog lupp way jur léegi Waly bu demee tëggi ba ñëw ban lupp lay toog bu fekkee coow li dafa demee nii si kan lay toog kan suñu bëggee ñu ne jubóowul ak diw kii di attaqué ba pare ma mayaat la dara Waly Seck yaayam ñun dañ koo bokkoon ak moom muy daj si ñun lu nekk te juruñu kon tey jaaga bu demee kan mooy dimbale kan mooy remplacer jaaga ci Waly Seck pour uuf ko nguufaan ko daal parce que léeg-léeg xam nga keroog bi ñu defee ngénte léeg yooyu Mbaye Sy dafa taxaw ci ngénte li gërëm Waly Seck wax lu nekk léegi réseaux sociaux bi dañuy indi comme ni Waly Seck moom amul mbokk amul ku mu respecté amul ku muy déglu amul nangam ak nangam non demeewul noonu de ta une deux ñu ne Mbaye Sy bàyyi na parce que Waly Seck xam nga Boucher day ñu ne day comédie quoi am na comédie bu baax am na comédie bu bon bu dee da ngay comédie voilà boo dee da ngay comédie wala da ngay showbiz am na showbiz bu rafet am na showbiz bu ñaaw bu xam ne kenn communication boobu kenn du ko def léegi ma wax leen benn affaire est-ce que xam nga Amérique boo fa demee ba am kayit bu la neexee nga luye kayit gi nit ñëw ci Sénégal di mbéppi yaa ngi dégg Bamba léegi ndax luye sa kayit ñëw di mbéppi dem jël sa kayit liggéey gënu ko fuuf waxal du benn sax wax laa leen wax de man dinaa dem kayit ni mu jafee Amérique ma am kayit luye sama kayit ñëw ci Sénégal di mel ni biram mbaf la ba géwalu alaaxira du dégg showbiz la mais dafa am nu ñuy showbiz bu rafet ak showbiz bu ñaaw gis nga Thione Seck bi mu fiy nekk. waa de Waly tax ñëwul ci ngénte li ci boori. non xam nga Waly Seck sometime bu dee yenn ngénte yi man gis naa ne léeg-léeg balaa muy ñëw day guddi. am na si ngénte yi xoolal dégg naa fi ngénte yoo xam ne dañ ni ñëwul am na ngénte yoo xam ne balaa muy ñëw ñu bëri dañuy ñibbi man mii damay bugg a dem sax ñu ne ma sa waaj day ñëw reseel parce que Waly Seck tey boo ko indee si yenn mbooloo yi buñ nee kër këpp solo bi Mbaye Sy solo ak jabar ji ndax dinañ ko gis Waly Seck day yàq mbooloo de soo ko indee si sa mbooloo laa wax de
yow lépp looy def kenn dootu ko gis moo tax léegi dafa amee habitude di bàyyi ba guddi mu ñëw ba pare Wally Seck ñun ñu ko bokk ñëpp suñ ko bëggee def guuñ ngénte mu nangu ko na dem. guuñ ngénte mooy ngénte. non boo amee sa star nga def ko guuñ ngénte lu xew mu ñëw di wër ngénte yi xoola wër ngénte yi su ko Wally Seck commencé mënuñoo wër ñun ñëpp. billaay la si mënuñoo xoola man bi may ngénte laa wax de damaa ngénte ba pare ñëw yëgal ko mu mer torop doo ma ne ko damay ngénte damaa ngénte ba pare doom ji Thione Seck laa ko tuddee waxuma ko sax bi ñu après ngénte li la ko yëg parce que xam nga lu tax nit ki doo ko am ñun ñii ñëpp bu ñu waxalee yàlla waxal yonent bi Bàmba li Wally Seck di dugal ci ñun mënuñu koo dugal ci suñu bopp pour mu leer bopp ma wax la lu leer li muy dugal ci ñun laa wax de ñun ñëpp kenn ci ñun du ko weddi li muy dugal ci ñun kenn mënu ko ci dugal ci boppam léegi bu ñu bëggee wëlbati ko def ko guuñ ngénte yaa ngi dégg moom tamit mu nangoo doon guuñ ak guuñ ngénte mooy ñuy wër ngénte yi. wër ngénte comprendre li mu la wax. ay non déedéet xam nga tey le mot Wally Seck day ñëw ngénte am na benn ngénte nit ñi ñu ngi nekk ci télé bi di wax ñëwul xam nga kañ la ñëw xaaju guddi. bàyyi nit ñi dem mu ñëw ndànk borom ngénte li gis ko te ba pare tamit kii Amina luy bëri ci ñun di riir vraiment ci dooleem la jóge du dëgg mais xoola am na kuy ñëw sa ngénte ko xam ni tey day ñëw di la xool rek mais am na ko xam ni ñëwul mais moo ngénte am na day ñëw lekkal la waaw mais mbay si orchestre Ramdan mbay si xoola ku la wax ni day mbay si day bàyyi ay bàyyi na mbay si moom ak Wally Seck xoola altine la ak talaata daara ba pare ñun ñii ñëpp tey ci biir orchestre bi mbay si man laa wax de am na ci côté ci orchestre bi mbay si moo ma placé foofu maanaam mbay si moo ma non xam nga man jaaga sama xarit la damaa yemoon ci maag jaaga kese gisoo booy wax sax dama naa la ñooñu sequma ñoom loolu mun naa wax ni mbay si moo ma intégré biir Ramdaan pour loo xamul bopp te keroog njole nee na la mbay si moo ko intégré ñun ñii ñëpp mbay si xoola mooy def lu rëy am na loo xam ne daf koy def sax defal na ma ko man ñaan ma ne ma bu ko kenn yëg barki salaatul faatihi laa la wax xoola mbay si ñu Wally di génn àndal ku gën mbay si amu ci parce que xam nga lan la mbay si dafa gën ci niti Wally kon moo gën ci Wally c'est important. am na yoo xam ne bugguma ko nettali de. gis nga mbay si boo ko roccee nii boo roccee mbay si xoola ñun Ramdaan bu doon mbaar la laa wax de boo roccee mbay si billaay wallaay xoola affaire day jàngalu. mbay si sax war na de. comprendre ni ma non mbay si dafa am loo xam ne léeg-léeg boo ñëwee boo gisul Wally dal ci mbay si mbayee koy lijjanti. d'accord si loo xam ne ñi ko war a lijjanti ñi ngi fa. toog mais wax naa la fii ba sonn ne la Ramdaan ñiy diaboliser ak ñiy wax ju bari ji keroog ak ñiy jaxase parce que am na ñuy wax keroog njole bi mu yéegee ba mu wàccee nangam wax na nangam xam nga nit doo nekk ci toog si branche di ko jouer am na ñu nekk foofu ci biir ñu xam ne nii vraiment Bamba. neexul ba neexul mais dañuy yàq. d'accord wax naa la ne oto kii naka la tuddati Wally Seck dafa si mbaaxam la libéré lu bëri mus naa gis Thione Seck jël micro jox ko fecckat muy wax boo ko mësee gis dimbale ma. ok léegi ci mbaaxu Wally lay jox ay nit ba ñooñu foog ni ñoom lii dañ ko war a def quoi ba pare foofu dafa mujjee dem ba nga xam ni kenn ku si nekk lu la neex wax lu la neex def su la neexee génn ni diw ak diw dañ doon xeex affaire yooyu yu kenn xamul affaire bi ñu war ci def code ñuy décoder code yi du dëgg mais mbay si mais Khady Seck sax bu ne woon mbay si bàyyil mbay si mënta bàyyi. c'est important. du dëgg. waaw non. Jimbori fi mu daaneele laa yëkkatee Bamba mbay si mënta bàyyi parce que Ramdaan këram la. Ramdaan waxuma Wally jëlal naa Wally jëlal naa mais Ramdaanu Papa Thione ku ni Thione Seck ne Khady Seck sotti ci ak def ci la comme li bàjjen Khady Seck wax keroog càmmooñam ak ndeyjoor la mbay si ñiy polémique ak ñiy wax nañ arrêté
Mbaye Sy ak Wally du comme du guerre parce que guerre mënut a am foofu ñoom ñaar ñoo bokk que muy neex que muy naqari dañuy bokk. kon nit yi nañ ci génn ci famille jàmbur yi naam nag du yomb parce que nag ñoom ñoo nekk ay célébrité mënta ñàkk ñuy wax ci ñoom mais comme li Jimbori wax Wally mën na xew bu am mu dem mais na xewu Mbaye Sy nit ñi dañ doon rafetlu bu baax waaw guy ngénte man daanoon si yéen naa moo boobu mais day mujjee xewu Mbaye Sy buñ ci gisul Wally xel yi dina lënt nit ñi dina laaj ana Wally parce que voilà gisuma même affaire bu xewoon nag yooyu noonu Mbaye Sy ak Wally dañoo bokk bu leen Ramdaan boolewul deret da leen a boole looloo tax bu nit ñi gisul ngénte Mbaye Sy Ndiaye buñ gisul Wally Seck xel yi dinañ laaj ci ana Wally parce que ñu ngi koy gis yeneen i xew yoo xamante ne si bokkul ak ñoom dara looloo tax foofu la nit ñi di waxee foofu tamit dañ koy nangu. ma may la dara pour nga continuer Amina. gis nga bu dee xol bu jeex. Wally moo ko war a ëppale ay nit. am na ñoo xam ni sës nañ si Papa Thione de. bi Papa Thione dee jaaruñu fa sax. alors looloo gën a wow xol xanaa. Wally koy moom xolam xanaa Wally moom deseetul xol de xol moom deseetu ko. non lan nga ñu bëgg a wax nii. non dama bëgg a wax ni comme ñu naan Wally Seck du teew nangam ak du teew ay affaire am na ñoo xam ne jaaga sax non man daal non wax leen. non wax leen non waaw non mais man daal xam nga man daal. jim li nga xam nga non man daal. dafa bokk daal foofu wax leen daal. foofu nga bokk. wax leen il faut nga daal wax wax leen daal. da nga bëgg ay mbokk coon yu jaale siwul coon. déedéet non man daal xam nga man xam nga. Cheikh ñu dugal dilemme. donc voilà. xam nga saison 1 bi. jaaga sama xarit la quoi mais am na ñoo xam ne jaaga ak mbaaxam sax. jéemuñu fa sax jaale. rafetul de. dëgg la c'est vrai. Jimbori bul jooy Jimbori bul jooy nag. ndeysaan. may ko xolam moo fees rek. ma ne ko xolam moo. ay Wally ñëwul du kaa quoi. wallaay du kaa moom. billaahi am na ñoo xam ni. dafa sonn de. jaaga sax ci boppam laa wax bi mu coon bi mu dee jaaruñu fa jaaga dee jaaruñu fa. tamit xam nga nañ arrêté yii quoi. waaw waaw xam nga Wally du kaa quoi. Wally du wax quoi. xam nga directement ñu loolu la de ndeysaan. Cheikh Anta dugal ñu affiche dilemme donc saison 1 bi. série bi commencé na démb ci samedi bi donc tous les samedis maintenant à partir de 20h ci la série bi nga xamante ne bi mooy dilemme di une production de la maison fii ci Feeling Dakar donc muy série boo xam ne fii la ñu ko toggee ci biir kër gi mën nañu dem déjà ci YouTube ñu xool saison 1 bi nga xamante ne bi mu ngi en tout cas ci YouTube bu Feeling Dakar donc série dilemme mu nekk série bi nga xamante ne bi ñu ko seetaanee premier épisode bi en tout cas ça promet série la boo xamante ne bi série bu neex la bu am solo trop n'est-ce pas Amina. seetaan naa ko Bamba déggoo may naan lii moom waxoon naa ko fi nag te ba ma koy wax sax ndeysaan xaw ma woon ne yéen yooyu surprise yëpp am na ci biir. mais nag képp kuy série da ngay xaar fi mu toll nii ba dilemme romb. ba jamono neex. ba dilemme romb ba pare nag. wax dëgg yàlla série bi Ngóone xam nga li may wax ñun ñi nga xam ne xaw na bu doon te ñaari fan. wala ñetti fan sax xaw nañ ko xam dara ci aar xam nañ ni série bi série la. série la de. idée bi original la. personnage yi ci nekk macha allah. te boo xoolee xam ne dañ koo joué ak professionnalisme joué ko ak qualité. ndax premier épisode en général da daan loo. premier épisode da nga ko daan seetaan du la jox dara. du la jox dara du la jox dara mais démb da nga koy seetaan am envie. Sénégal ñëw leen seetaan dilemme. série bu neex la. série bu neex a neex a neex a. ay réalisateurs yu mag yu ñoo mag ko réalisé. ay artistes yu mag ñoo ko joué. waaye itam lu am solo lañ ci joué. parce que suñu réalité lañ fa joué. booy xool luy nekk ci biir Sénégal li ñuy dund ñun. loolu lañ andiwaat teg. parce que série ak way ñooyam bu yeetewul rek. amatul njariñ te lii ku ko seetaan xam ne day yeete. Sénégal ñëw leen ñu seetaan suñu série bi macha allah dilemme. merci beaucoup Massa Jimbori man mi ñu fi leen tool maa war a jooy fu mu toll nii. ci plateau bi jooytuma bul jooy nag yow xol bi daa oyof. dégg léegi li ñu wax dëgg la dilemme moom.